bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag la vendredi 12 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal ndaje mi nga xam ne moom lañ doon amal ci wàllu tëngar jaaraamam mbooleem amateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ñoom ñëpp daal ànd nañoo socc seen yi bañ kontaanandoo ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daal bi nga yéegee dogal bi mu wàcc daal kenn ku ci nekk daal jàpp nga ne daal kii nga xam ne moom lañ tànn sabb daal am nga ci moom yaakaar bu wér moom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course di njabootu course am nañ ci moom yaakaar bu wér gis nañ ne daal moom Lamine Diop moom gis nañ ne daal raaye jàmm daal toujours moom lay dox ci jàmm lay dox ci salaam lay dox ak lépp loo xam ne daal luy jubale ay diggante la lépp loo xam ne luy rafetal ay diggante la ci lañ ko xam gannaaw biñ ko xamee boobaak léegi gis nañ ne moom luy rafet rek lay wax te gis nañ ne lu rafet rek ci lay dox moom Lamine Diop moom lañ dénk course hippique bu Sénégal ki nga xam ne moom moo ko nommé di ministre bi nga xam ne moom moo yor sport bi moom ministre boobee daal gis nañ ne daal copte na Lamine Diop gannaaw bi nga ko coptee daal bu fekkoonte ne téeméer la juróom-ñeent fukki ak juróom yëpp ànd nañ ci wala juróom-ñeent fukki ak juróom-ñett yëpp ànd nañ ci kon bu fekkee am nañu bañ ñu néew a néew lay doon te yaakaar na ni sax am na kenn yoon koo xam ne bañ nga wala bu dee am naat kenn waxu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo daje ci panel yi di waxtaane fas ñoom ñëpp daal di boo déggee seeni kaddu mooy daal Mouhamadou Lamine Diop mi am nañu rafet njort bu baax ci moom pour mu doxal course yi yóbbu ko foo xam ne fu kawe njortal ñi nga xam ne moom lañ ko fi bàyyi woon en tout cas lu wér te wër moom am nañ ci njort bu baax a baax am nañ ci yaqin bu baax a baax am nañ ci yaakaar bu wér yàlla bu yaakaar tas yaakaaruñ ne benn yoon yaakaar dana yàqiku ndax daal li nga xam ne moom moo ci jot xew yaakaar daal ñaare daal bu fekkente ne bii li ñu ëpp ñoom ñooy yaakaar rek suñ borom mën naa dogal loola te ñi nga xam ne ñoom ñooy yaakaar ay borom xol yu rafet la ñi nga xam ne ñoom ñooy yaakaar bëgguñu dara lu course daal jëm ci kanam ñooñu daal ñoom ñoo àndandoo yaakaar muy yaakaar bu rafet yàlla nañu ko yàlla àggaleel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne nag moom moo ci jot xew bokk na ci waa course mbapat ki nga xam ne nag moom lañ bëgg a tabb ñoom ñooñu en tout cas ki nga xam ne moom lañ tabboon moom moomee daal wax na ne daal bu fekkonte ne bii ne tàggu nañ ko sax moom duñ ko tabb benn yoon ndax ku ne xam na ne kooku moom ay mbiram jëmul ci ay jiit moom buggul jiit benn yoon musu koo xalaat sax wala kenn mas koo dégg ci benn yoon mu ciy wax ki nga xam ne nag moom mooy kooke di ki nga xam ne moom moo di borom massage ci wax la ñu naan ko Vieux Ndiaye moom amul benn yoon boo xam ne daal bëgg naa jiite dara loo xam ne daal ci ay njiit lay doon ay nit topp ca gannaaw moom daal bañ na ko ba lépp lu ay nit di waxtaane daal dana ci ñëw wane ci xel mu rafetam wane ci jom ak fulla ak faydam waaye kenn du ko ci dégg mu wane ci benn xët-xët ñi nga xam ne nag ñoom ñooy di waa Matam Dagana Boggal ak Warafonde Téré ji Matam ñooñu ñëpp daal wax nañ ne daal course mbappat daal bëgg nañ daal mu élevé wu daal fii nga xam ne fi lañ ko fekk mu nekk fi bëgg nañ daal yëkkati ko ba ci kaw a kaw ba ñëpp gis ko comme ni nga xam ne course hippique daal tegg nañ ko seenu nar bëgg yëf yi changé bëgg nañ ci at mi nga xam ne moom la course hippique nar a changé ñoom it ci at mi lañ ci bëgg a jut baaraam ñoom it seen yëf daal fii jaare daal di changé ba faw bu ko defee ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ course mbappat man cee gën a dugg bu baax a baax koppar yi mën a yokk ba ñim ci mën a gis seen bopp bu baax a baax comme ni ko course hippique doon jooyee ñi nga xam ne dañoo nekk ci course bi te gisuñu ci daal seen bopp benn yoon ñoom it bëgg nañ daal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course mbappat bi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gis ci sa bopp ba bu ko defee ñi nga xam ne ñi ngi ci biti bëgg cee dugg mën a ñeme daal ciy dugg bu baax a baax ñoom daal ñi ngi koy ñaan ci at mi nga xam ne moom lañ nekk di atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk ki nga xam ne nag moom moo ne nekk ci loolu di Ousmane Diaw daal moom lañ bëgg a tabb di intellectuel di ndaanaan dëgg ñoom waa course mbappat ñoom ñoo ko tànnal seen bopp bëggal ko seen bopp wóolul ko seen bopp ne daal xool nañ ko bu baax a baax xam nañ ne daal mën na leen nit joxalal seen yëfi te daal gis nañ ne daal moom daal nit la koo xam ne daal nit ku fair play la moo tax ñu bëgg koo jël tabb ko seen kanam mu daal di jiite loolu nga xam ne moom moo di course province fii lañu yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. nee gars yi jóg nañu nee nañ départ bi baax na waaye lii kenn musu ko dégg départ boo xam ne juróom-benn fas ay jiitu ci kanam Babacar Maar kan lañu dóor mu génn dóor nañ benn jàkkeer mu génn kin dóor dafa nduroog Tawfeex bu Omar Bao Junior lii ndax mbaa jàmm la course mbapat la sol nañ ay maillot bu ñu wàccoon fas yi da nga yaakaar ni match de football la ñu jëm jàkkeer bi la ñu dóor mu génn waaye ndax ay lèvre lañu course mbapat am na lèvre Babacar Maar ay lii ndax mbaa jàmm la course mbapat sax am na lèvre am na kuy liggéey ci kanam am na kuy travailler am na kuy régler problème bi waaye 1650 mètres la ñuy daw laa ilaaha illallaah Auguste gi ci digg bi gis naa fas woo xam ni mën nañ koo jaawaleeg Auguste Matar Noobu rek moo ci manqué yee Bib Dieng mbaadu tartar Dieng bi mbaadu tartar moom lañ tuddee Rayane mii de bu tartare gaay duñ ko jàpp Auguste dem na yow gis nga Auguste Babacar Maar la ilaha illallah
ay li ndax mbaa jàmm la léegi la Rayane dem na Rayane nag distance bee bari Rayane distance bee bari Rayane bu teel to sonn mën naa raw léegi la Auguste dàq na Rayane Auguste dàq na Rayane course mbapat la du Auguste dëgg du Rayane dëgg waaye ñoom ñoo tuddee seen bopp fas yooyu nga xam danoo mën a daw Rayane dem na dàq nañu Rayane jox na leen distance boo xam ni mooy 555 mètres 557 mètres la leen Rayane jox fas wi tartar na Rayane dem na tartar na gars yi mënatuñ koo jàpp ay lii ndax mbaa jàmm la ay lii ndax mbaa jàmm la sama xel dem na ca fas ya ca peex laa ilaaha illallaah Rayane dem na Babacar Mar distance bi bari na lim leen rawee bari na Rayane lii mbaa jàmm la te Rayane nag bàyyiwul Rayane a ngi ñëw Rayane bàyyiwul distance bi mu leen rawee kenn musu koo dégg Rayane nit ñaa ngi tàccu te Rayane bàyyiwul sonnul Rayane ñëw na raw na leen Rayane raw na mbapat Zoké bi yëkkati na loxoom Auguste Tawfekh Auguste lii kenn musu ko dégg Amadou Lamine Diop pour mu remplacer président Cheikh Tidiane Niang ñëpp pour rafetlu ko bureau bi muy bureau boo xam ne bi yaakaar nañ ne ay nit ñu xarañ lañ ci boole bureau bi 6 vice-président la ak ay chef de je dirais ay président de commission voilà donc loolu laa mën a wax ci arrêté bi pour l'instant réunion bi ñu ngi ci daanaka jeexal nañ ko ñu ngi discuter est-ce que dimanche prochain dinañ dawal pour ne pas casser la dynamique mais ñun ñëpp jàpp nañu te yaakaar nañ ne bu soobee yàlla dinañ dawal loolu président bi dana la ko confirmer bu génnee léegi ci kanam tuuti incha allah. mais président lan mooy seen feuille de route ren ndax gis nañ ne bëri na jeunes yoo xam ne ñëw nañ bokk ci li nga xam ne moom mooy comité directeur arrêté bu bees bi feuille de route bi nga xam ne ministre des sports jox na leen ko la ñu bëggoon wax. alors feuille de route bi maanaam ministre des sports dafa tànn ay nit def benn arrêté ne lii moom mooy comité bi mu xam ne moo war a doxal course bi yu ren léegi président bi ci boppam def jox ci nekk vice président bu nekk ak président commission bu nekk benn lettre de mission boobu nag ku ci nekk da nga ko saytu bu ko defee prochaine réunion ñu commencé cee waxtaan pour que ku nekk décliner sa stratégie ci biir